أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما وارزقني فهما bokki daaray Jëf Jël seen mbokkum taalibe seen donga Daouda Diagne moo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di ñaan sa borom boolum jàmm jël si nañu beneen yoon ci seen jataayal maa ngi jégalu seen jataayu xidmatul xaddim di ko amal alxames ju ne tey nag dimanche la waaye dañ ko war na amal ci alxames jële xatta jàppoon nu ba ñëwunu woon nu bëgg ko fay tay su ko defee ñuy ziar mbokki kër gi yëpp rek di nuyu bu baax jëwriñu kër gi di sëriñ Mamadou Mbengue di ko jaajëfal bu baax a baax ak ñi mu àndal liggéey bi di nuyu sëriñ si nekk ci kër gi yëpp rek ak ñuy taxal liggéey bi sëriñ Moustapha ci jataay bu am solo bi nga xamaloon na ko bi ab 18 noonu mu ci ñëwee am na solo lool macha allah ci wàllu alimentation solo naa paale ni lay ak ndooyeen yi ak mbengeen yi lay ñaax ci parce que nu lekkin am na solo macha allah ana yàlla sàmm leen ñu ngi ko jaajëfal baax a baax di nuyu Baye Mourtala Dia ñu ngi ko seen ca mbale ma macha allah moom itam waaye Xalil ñu ngi koy ziar baax moom itam ci zikkar yi am na solo macha allah ndaka noonu di nuyu bokki kër gi yëpp rek bàyyiwuñ kenn di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom mboolu mu jàmm su ko defee kon nuy am bis bu ñuy dëgmal nekk suñu kanam di màggal te boroom ñoon ku sa mbég di sa mbég su bis bi ñëwee nag ma ci sant la yàlla muy bis bu ama am solo laaj ñam njàngat mu xóot nag waaw ko defe moo ci jariñ su ko defee kon mu fàttali bokk yi ni ñu ngi ci Masaalikul Jinaan toll ci bëgg a jàng lu jëm ci wàllu tasawuf mu parce que tasawuf laata loolu nu mos tuuti rek ci lu jëm ci wàllu màggal gi door a ñëw ci suñ téere incha allah Cheikhul Khadim nag ko doon wax dana doy sëkk ci ko bëggoon a tudde neneen amaana man nga xëy na mën na ne yow sa gis-gisu bopp la waaye ku ko tudde ni mu tudd rek te doyoon na ci sëkk yoo xam ni mooy abdullahi wa xadimu rasul mooy jaamu yàlla lu tuddee boppam di kii liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon buñ ko tuddee weneen wu dul woow ñi dégg ci Sëriñ Bas mu wax ni mooy jëmm ji nga xam ne mooy dafa dégg maanaam laa ilaha illallah muhammad rasulullah da koo dégg mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah ma fabuk dundam xaaj ko ci digg bi benn bi mu jox ko laa ilaha illallah ba ca des ma jox ko muhammadun rasulullah tey suñ xoolee dundam gépp xasida yeeg liggéey gépp génnul laa ilaha illallah muhammad rasulullah ci ko am ab settantal ni la ko waxe muy la am solo mu ni tasbiya kasbiya tawxiidu wa madu lin nabi sama paggu gépp mooy wéetal yàlla ak tag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam utiiul ilahi qaadiman li wajhi nabi kon da ngay gis ni ma ñëw dañoo am appel bu ñu jóg comme noonu ñu ko waxee rek ci lu jëm ci wàll kooku muy topp yàlla ak di liggéeyal sama wasila nga xam daraam génnul laa ilaha illallah muhammad rasulullah ak jaamu yàlla mi di jaamu yàlla ga suñu boroom sopp ndax jaamu yàlla ngir xemmeem jaamu yàlla ngir ragal waaye dafay jaamu yàlla ngir ni yàlla dañ ko war a jaamu walam azal abudu taazima musuma dañ di ko jaamu waaye nag màggal ko képp a tax ma di ko jaamu liggéey bi mu doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam liggéeyalu ko woon ngir bëgg dara déedéet waaye daf koy liggéeyal ngir bëgg gi mu ko bëgg rek lam yujibul xidmata ubbul abdati bal ubbu man ju'ila li rasulati li wasilati liggéey gii ma koy liggéeyal bëggwul sa xaalis taxul ma di ko def waaye cofeel rek a tax ma di ko def daani li i'daami nabi xubbu saati daani ila mada'i nabi xubbu saati bëgg ko rek a tax ma di ko liggéeyal waaye bëgg koo tax ma di ko takk kon jaamu yàlla ak Sëriñ Tuubaa du jaamu yàlla goo xam ne day commerce déedéet boo jaamoo
maanaam bu neexee nga sax ca bu naqaree nga teg sa tànk loolu mooy jaamu yàlla commerce loolu la ëpp naa def moom nag du woon moom dawul jaamu yàlla noonu waaye jaamu gi muy jaamu même sax day maanaam amoon koo xoon ca misaal ca kanam dina ñëw mooy ñetti façon yooyu jaamu yàlla la goo xam ne su neexee mu sant yàlla waaye su naqaree te mu muñ yaa rabbi yee dafa wax ne yaa rabbi in aataytani fa sukuru boo ma joxee ma sant la wa in manaata fa ridan wa sabru soo ma teree maanaam soo gàntalee itam ma nangu sa dogal boobu itam te muñ ko ànd ak yàlla ni suñu borom bëgg ma ànd ak man manuka afdalu min al i'zani min malakin aw jinnin aw insaan ma ñaan la aw malak ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal muy jóge ci jinne baa muy jóge ci malaaka ya maanaam mu ñaan yàlla yàlla gànt ko mu ko gënal may gu jóge ci malaaka ya baa mu jóge ci jinne wala mu jóge ci nit li kaw ni man ayda ala wal izami li maxwil uyuba wal xataaya ngir ma ñaan la nga gàntal ma mooy dëgg-dëgg ak may ngir dafay fab ay ayib di far ay ñaawte kaw ni azanil barriyatil ajab maanaam mbindeef dafay doon kiiraay gu dox diggante nit ak borom loolu tax muy ñaan yàlla mu gàntal ko moo ko gënal maanaam nit may ko ba malaayika may ko wala jinne may ko kon ku bañoon biddaa la moom itam te bëgg ko stop sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta deñ di digle ci ay mbindam topp sunna ak moytu biddaa dafa wax ni lu baax lépp mi ngi dajee topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yu bon yëpp mi ngi dajee ci topp biddaa is jumi'al xayru bi ittibaa'i wa jumi'al sarru fil ibtidaa' moom ci jëmi boppam itam leeral na maanaam moom mooy kan déclaré boppam wax na ni ba ma amee xel ak tey musuma deñ di gëstu xam-xam maanaam gëstu xam suñu borom walam azal mundu xaqal taaliba maarifa ilahi jalla taaliba musuma deñ ba ma dëpp ma xelloog tey di gëstu lu ma xamal suñu borom loola waral nag ñu daan wax ni daan na wëreelu di dem ci diggante borom xam-xam yeeg ak nit ci yàlla yeeg yu demee noonu kon kooku mooy Seexul Xaddim doon barkeelu rek su ko defee ñu ñëw ci suñu téere incha allah du ñàkk borom xam-xam yaa ngi fi suñu Abdul Ahad Njaay ngi fi lu jëm ci wàllu taarixu màggal geek yi caaje ñàkkut incha allah su ko jot gi mayee moom itam dana ca ñëw mu baax a baax a baax a baax mooñ koy gën a jekku foofu macha allah ni borom xam-xam su ko defee incha allah ñu dem ñëw ci suñu bindab tey waaye suñu xoolee moom ci wax gi mu wax ni moom nekk ñi nga xam ni nekk na ko liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa ne yonent bi ci boppam moom moo sàkku moom mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom mi ngi noonu kon moom ko xamoon su ko defee kon mi ngi noonu moom kooku mooy ñu ngi jéggu lu baax kooku moom mooy Seexul Xaddim kon incha allahu taala ñu dem ñëw ci bind bi xam naa du gudd sax ci mus rek su ko defee bu ñu delsee incha allah wéyal ko kon fii la ñuy doore suñu bind tey incha allah ci faslun fi tasawuf mu ni faslun lii ab dog la fi tasawuf ci tasawuf mu ni ama tasawuf ndaal tasawuf fa fardu ayni faratay jëmm la dala fali fas imaamul xasali bi duuni may ni ci lu dul nar tasawuf suñu ko waxee mooy sellal sa xol bi ba lépp luy jëf yàllay kese tax nga sellal ko ngir jëmmi sa borom mi nga xam ne moo la ko sant loolu nag imaam Xasali nee na su fekkente ni noonu yi nga dégg tasawuf nee na loolu fardu ayni lay doon ci yow nga xam ne jullit bu ne day war ci yow ndax xam nga ni jëf day su sellut baa nga boole ci leneen lu dul yàlla doo ci am ab yool te lislaam daa bëgg lépp luy jëf nga fam ca yool kon sellal googi nga xam ne mooy tasawuf kon fardu ayni lay doon mu ne arkaan woo kon daa am ay arkaan mu arkaan woo ay ponkam taarif daña xam min ha ci moom sabata muy juróom-ñaar kon tasawuf am na ay ponkam ponk yi mënees na ci lim juróom-ñaari ponk yoo xam ne képp kuy tudd tasawuf faw nga tuddaale leen
mënta ñàkk sumtan ak noppi mooy wax jëpp joo xam ni amulu la njëriñul diine amulu la njëriñul àddina nga noppi ca bañ koo wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla gëm ni bisu penc dina ñëw nay wax aw yiw te la dul aw yiw mu noppi ca bañ caa teg la dul noone kon loolu bokk na tokki tasawuf wajuwaan ab xiif boo xam ne moom itam xiif bu digg duuma lay doon waxuñu nag xiif boo xam ne day ëpp ba mu yóbbal lor loolu moom waxuñu ko ndax borom burdu nee na fa rubba maamasatin sarrun min atuami mu ni baraana xiif boo xam ne day moo yées duy sa biir ba mu fees waaw ndax xiifa xiif ba mun loo taxaw day julli duy sa biir ba mu fees maanaam tey julli gi am ak taayal sax loola moom moo tax ne bañ a julli kon xiif bu yam la ñu wax wacci naabul bidaati moom itam teeg bidaa lépp loo xam ne dëbboowut alquran ak sunna nee na loolee nga fekk nga anam dëppun alquran ak sunna mooy lu ñu sax bëgg ko boole ci diine ji te amul benn fondement ci diine ji lum nuru lu baax ak alquran nee na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu ni'mati wa raditu lakum islaama diinan diine ji mat na l'islam mooy seen diine kon lépp loo indi lum nuru lu rafet te gisoo ko ci alquran gisoo ko ci sunna xam ne loola bi daala te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taraktum fii ma in tamassaktu bi kitaballahi wa sunnati bàyyi naa leen loo xam ne su ngeen ci mooyee du ngeen réer mukk te mooy téereb yàlla bi ak sama sunna mooy nam daan defee wala nam daan waxee yooyee nag ku ca dolli lu nuru rafet te dëppoo wut ak yooyu loola la ñuy wax biddaa kon teeg biddaa ci ponki tasawuf la bokk gis nga ni Cheikhul Khadim ku bañoon biddaa la waaye teg na ca leneen moom itam mu ni wa tawbatun ak tuub moom itam tuub ci sarti maanaam ci ponki tasawuf la bokk maanaam diggante bàkkaar yi nga xam ne daa dox sa diggante ak sa borom ak bàkkaar yi dox sa diggante sa jëmm ak say morom su ko defee sarti tuub nag boo demee ci jawhar da nga ko fekk li nga nekkoon bay tuub da nga koy bàyyi ca saasa mettit lu nekk bi nga ci nekkoon réccu ko fu si yéen dootul ca dellu noonu la ci waxee nga xam ne sa digganteeg sa borom bu dee sa digganteeg say morom moom bu dee alal joo leen jëloon da nga leen koy delloo door a tuub bu dee xas woo leen xasoon da nga leen di jéggulu bu fekkente ni yooyu nag daa bokk ci maanaam ponki tasawuf muy tawbatu googu yi wa saaran moom itam bokk na ci muy fokk mooy bañ a bari nelaw maanaam su guddee ngay jug di naafila wala ngay xalaat ci mbirum sa borom loo xam ne daf la mën a yokk leeru ngëm waaye nag fas yéene nag bu jant bi sooyee nga fas yéene nelaw ba jant bi yee la loolu moom koy def ta nga ni yow da ngay woote wak tasawuf boo def tasawuf itam sa tasawuf ko rek moom mu ni su ko dëppale ak alxuraan ak sunna déedéet waa aslatun moom itam akuk beru bul def maanaam fu ñaar nekk nga ñettee leen fu ñett nekk nga ñeentee leen foo fekk garam place bu pa leen fay nette du la ba pare ngeen nett maanaam woote wak tasawuf déedéet loolu moom dees la wooyee ak tasawuf ndax bari na ay jataay yoo xam ni boo fa demee maanaam ay bàkkaar dong nga fay jëlee bàkkaar képp maanaam ña nga ca lu ñor ak wax lu ñor ak wax lu ñorul amul la njëriñ àdduna ñëwul la njëru àllaaxira loolu kese lañ reex bari na ci jataay yoo xam ne yooyee rek lañ fay def kon da ngay war di beru bañ a topp jataay yooyu mu topp ca suma istiqaamatu moom itam topp ak njub mooy istiqaama mooy sax ci topp yàlla ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ni'mat moo tax man amul moroom moom istiqaama xaslatun ci jikko kasaada dolli na moom say xunaa sunu sëriñ al yadaali ahmad yadaali dolli na ci juróom-ñaari saa mi na bu juróom-ñettee ab ahmad yadaali ponk ya bu yokku na ci boo xam ne nee na mooy bu juróom-ñetteel ba waaye boo ko dee xool mooy bi mu ci yokku daa làmbaale yi ñu waxoon yëpp ndax loola kat moom mooy taqwallahi te mooy ragal yàlla saahiran ci sana bu baatin ak ci nëbbu li ngay feeñal nit ñi di ko gis ak la ngay def nit ñi gisu ko maanaam na nga ca sàmmonte ak ndigali sa borom di ca wattandiku te rek sa borom loolu moom mooy ragal yàlla lépp looy def te jëmm yàlla maanaam na jëmm yàlla rek tax nga di ko def loolu mooy ragal yàlla kon loolu ci ponk yi la bokk kon mi ngi noonu loolu mooy ponki tasawuf na nu dolli ci tuuti rek mu ni wooy ta mu ni kon wa tajjibu dana war al uslatu maanaam al uslatu bero mooy bero googu ñu la waxoon in xaafa ndem ragal nag alfata camsa ala fasadi diini yi ci yàqu din in sabata ndem sax na
aw daxaloo wala mu tàbbi fii fitnatin ci fitna xat saqulat joo xam ne diis na an dafa wëlis ak jiiñam wanaatam lot beru nag day war beru googu ñu la waxoon day war ci nit ki su fekkente ni lay maanaam ragal na bu jaxasoog mbooloo mi diineem yàqu ndax fa ñu jaxasoo mun naa am ay mooy yàlla fay nekk jëw ak fen ak rambaaj ak nekk ci la wërta nekk ak yu demee noonu su fekkente ne bu jaxasoog nit ñi looloo ko cay dale wala gis na ni fitna joo xam nit ñaa ngi ci te su ca demee maanaam nit ñi dañ ko ca puusaale te du leen ci mën a génn kon kookee moom daa war mu beru su fekkente ni nag loolu wér moo tax man wa ilaa su fekkente ni loolu amul nag xormat kon day daal di xaraam su fekkente ni gis na firnde joo xam ni mën na koo jiiñ ba du agsi kon su seetaanee lam def xaraam na ndax lu bon ku ko gis rek da nga ko war a dindi soo ko mënee dindi su fekkente ne nag bu xamee ni su ca demee dañ ko yóbbaale ci loolee te du jaman dara kon nag day war mu bero waaye su ko mënee dindi daa war mu dindi ko waxal ndax isaaman tafayaa ndéem dàq na ñoom ñaar fal afdalu lëgën xultatoo ak jaxasom li kas bi ngir saako li kas bi xeeri ngir saak aw yoo xam yaxsul la naam ñaar yooyu ñu la wax muy yàquk diine ak ragal fitna joo xam diis na ci moom te mun ñu ko jiñ te bu ca duggee ñu yóbbaale ko ca ñaar yooyu moom bu xësee dàq ko rek ci ñoom nga xam ne dëluñu ko ca kon la gën ci moom mooy mu jaxasoo nit ñi ba noppi ngir man ca fàggu aw yiw woo xam dana ko ca am ba pare man di leen gindi aw wala afdalu la gën alonsat mooy bero lil fawaayidi ngir njëriña ay dan ba tey lil muxlisin ñeel aji sellal muridi ku ci aji namm yàlla abidin ki ci aji ki di aji jaamu yàlla wala ñu wax ne kon li nga xam ne moo gën ci koo xam ne dafa sellal digganteem ak boroomam nam mu jëmmi boroomam di jaamukatu yàlla la gën ci moom mooy mu beru ngir njariñ ya nga xam ni dana ko mën a watte ci ak beru ndiki xalaat gi mi xalaat boroomam nga xam day sellal xolam ak ngëmam wér bu dolli ko ak leer xol kon yooyee ku demee noonu yi moom dañuy wax ne kon beru moo gën ci moom moo tax ma ne isa afadat ndéem beru ga jariña fikratan xalaat waaye nag da fekk wala ñu teg te attuna ala azannaasi ci loro nit ñi bi sabrin ci muñ goo xam yettafaq na dëppoo day fekk nag su fekkente ni beru la dana mën a xalaat digganteem ak boroomam ba ak ngëmam gën di yokku leeru xolam gën a yokku boole ko itam moom ci jëmmi boppam su jaxasoo ak nit ñi loral ja koy dal munu koo muñ kon su fekkente ni yaar yooyu dafay def ci tase moom nga xam ne su beroo man caa jariñu kon kooka beru moom mooy gën ci moom walay sa saata rafuin te muy déet muy borom sàkkoo yëkkati ko dara jana bihaa ca bero ga nag walam yu'taj te aajowu ilay jëm ci moom lil masalii ngir internet naam neema waaw day doon koo xam ni maanaam ma def beneen audio day doon koo xam ni maanaam bero ga doonut loo xam ne da cee sàkkoo daraja bëgg nit ñi di ko yéem naan kii de fu mu toll day beru di jaam yàlla nga xam nit ñi gën koo te ci kaw nga xam ne jubluwu ca loola waaye bu mu doon itam koo xam ne maanaam dafa am njariñ yoo xam ne moom kese moo ko man nga xam ne nit ñi dañ koy ittewoo dañ koy aajowoo moom moo doon ab jàngalekat wala mu doon lu mel ni docteur wala sax xeeti métier yi nga xam ni njariñam mu ne su ko muñ kon su boobaa wërta beru daa war a jaxasoo nit ñi di leen jéem a jariñ su liggéey jotee mu def ko su jàngale jotee mu def ko su bër jotee mu def ko kon noonu la kon jaxasoo nit ñi di leen jéem a génn ci yooyu tamit di jaxasoo ñoom ci wàllu métier yeeg yooyu loolu kon day daal di war ci moom kon mu ni ama isa sabara ndaal ne mbuñ na nag ala azanim ci seeni lor walam tusi tufit te jëriñu ko moom beru goge fikratan xalaat wan nasara akob seetantal bi maanaam su fekkente ni moom bu jaxasoo ak nit ñi dana mën a muñ seeni lor waaye su beroo itam am xelam day jax-jaxi nga xam ne du mën a xalaat benn xalaat bu ko amal njariñ maanaam du mën a seetantal dara aw annahu wala ndaka moom xasadaw jublu na ko li tarafu ay ngir sàkkoo yëkkatiku daraja bi xaa ci bere googee lima ngir la nga xam ni fii xaa nekk na ci bere googee minat tamaton yi ci baam neexu kon su fekkente ni nii la demee de moom nga xam ni kon fanu de ba soppeef na ci moom kultatoo ak jaxasoom nag ku mel nii kii ma lim nii kon moom dañuy bëgg moom muy jaxasoo in salima ndeem mucc na min kulli afatin ci gépp gàkk xawat xaa goog làq na ko maanaam beru maanaam jaxasoo da ko làq laa bëgg a wax faala man na nga xam faala man la woon su la wóoree ni gàkk yi ñuy am maanaam fexe nga ba mucc ci yi am ci beru fexe nga ba mucc ci
kon kookee moom daa war de jaxasoo ak nit ñi ci kaw nag su fekkente ni su jaxasoo ak nit ñi dana mën a muñ seeni lor muñ seeni bang-bang te itam su fekkente ni ber na su am du mën a xalaat benn xalaat bu ko amal njëriñ nga xelam ay jax-jaxi wala bokk ñu ni kon su beroo xam na ni kon da cay bay bàyyi ci ab xolam ni moom daa bëgg a am dara joo xam day yëkkati ko ngir bànneexu googee nga xam ni moom la ko nit ñi di takkee ca beru ga taggee ca beru ga su fekkente ni noonu ñi la demee kon jaxasoo nit ñi su fekkente ni mucc na ci seeni lor kon jaxasoo ga day mooy gën kon kenn ku ne yaay seet sa mbirum bopp ndax yow su la wóoree ni mën nga mucc ci lor ji nga xam ne soo jaxasoo nit ñi dana la dal kon su fekkente ni mën nga cee mucc kon da ngaa war a jaxasoo nit ñi te jéem leen a njariñ jéem leen a jariñoo su fekkente ne nag soo day jaxasoo nit ñi jaxasoo bu bare nit ñi dañ lay yóbbaale ci jiw ak fen ak nekk ci lu wërta nekk kon nag dayel faral di belu di wéet ak sa borom ngir ngay xalaat ba mën a sellal sa xol loolu moom mooy gën kon mi ngi noonu ama isa kaana ndéem nekk na moxtaajan di kun aajowoo ci leen daaneel sax loo ñeel ko li ajali islaahin ngir ak yéwénal mooy la wax ni ama isa kaana ok xam naa ci la ni daaneel suñu bëri béy bi mu ni ama isa kaana ndaal nem nekk na moxtaajan di kun aajowoo welowoo ñeel ko li ajalil islaahi ngir yéwénal maanaam ngir yéwénal fa ujjiba kon war a leef nag jaxasoo la ñeel ko xadro daruli kem lor ja rek su fekkente ni day koo xam ne nit ñi dañ koy soxla ndax am na yoo xam ne moom rek moo ko niki moom day koo xam ni bi maanaam docteur la buy faj nit ñi benn wala sax muy borom métier moo xam ni moo yéwénal dund nit ki lu mel ni tëgg la wala sax menuisier la wala sax maçon la wala sax boog ab tailleur la wala xeeti métier yi nga xam ne mënut a ñàkk wala sax muy koo xam ne day jàngale te moom dong nga fi mën a jàngale wala sax muy koo xam ne dañ koo soxla ci mbooloo mi mu nekk qaadi yi nga xam ne dafay àtte wala mu nekkee yilimaan wala mu jiite mbooloo kon kookee moom jaxasoo ga day war ci moom loolu moom day war moom kem nag la lor ja demee lañ koy def loo nag su ko defee ba noppi nag mën naa daal di beru ndànk moo tax mu ni ci misaal ci ki nga xam ne dañ koy soxla ngir day defar moo tax ma ne ka taalimin wara niki ki nga xam ne mooy day xamal ni de nga xam ne day mën naa doon xaadi mën naa doon ilimaan wala muy taxaw mbooloo mi ni ma ko waxoon léegi rawaahu net leen na ko man ka nga xam ni dara xam na wakal jamaati mooy ki nga xam ne dafay maanaam mbooloo mi ni koy soxlaa yooyu kon nit ki mooy xool situation personnelle am ndax moom jaxasoo su ko defee dana ci jëlee lor ju mënta mun te mënu koo jiñ te wala du ko ca jëlee su fekkente ni gis na ni moom mii daal lor ja dana ko mën a moytu te itam dana mën a jariñ nit ñi jariñoo leen kon kookee jaxasoo nit ñi day daal di gën ci moom waaye koo xam ni su jaxasoo nit ñi dañ koy yóbbaale ci seen mooy yàlla yi ak seen caaxaan yi ngir mënta jiñ lor joojee te itam mën naa fexe ba jariñ boppam te du loru ci nit ñi kon kooka moom la gën ci moom mooy mu beru kon noonu la ñuy teqatle la ñuy leerale diggante jaxasoo akuk beru kon loolu daa nekkoon ci jéem laa leeral wa uslata gi mu waxoon léegi incha allahu taala ci kàttanu yàlla mën mënam suñu ko dajawaatee nag jël nag tawba leeral tawba xaqiqatu tawba tarku zanbi samna sabaa mislahu di ngay li wàcc rabbi mooy kon xam nga dama laa limaloon ni la tasawuf am na juróom-ñaari ponk léegi ponk usla googu la doon teqante defal la ci ay teqantal ci beroog yooyu moom la doon teqantale noonu incha allah su ndajee nag ci la ñuy ñëwee nag ci bi maanaam tawba dëgg-dëggi tuub mooy lan dëgg-dëggi tuub moom mooy lan incha allah foofu lañu war a doore ci suñu bind ba la di ñëw incha allahu taala muy xaqiqatu tawbati su ko defee nga teg sa baaraam foofu di jéggulu borom xam-xam yi di leen tuubal bu baax a baax nag ci ñàkk di yenn maanaa yeeg ak gàttañ lu jeeg gàttañ lu gi la ko waral nag mooy niiw xam-xam ak ñàkk fasaa yelante woon naag borom xam-xam toog fi di leen ko firil ci lay gën a yaatoo su ko defee ñun liñ ci suñu dégg may ci baati arab yi loolu rek la ñuy indi ak kem kattan rek ci ñu dégg ci liñ ci déggee maanaam daal sax xam nañ du bari waaye dégg ñi ndax xasida maanaam xasdu la tax xasdu borom xasdu mooy ak jublu te jublu borom loolu moo tax li ñu dégg ci baati arab yi rek ñu kémta laay dégg rek moom lañuy jéem a indi incha allah su ko defee ñuy yëglu borom xam-xam yëpp rek di leen tuubal baax a baax
ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci bis bu màgg boobe yal na yàlla jàppandal mbir yëpp te defal taalibe yi xewal yaata barke Seexul Xaddim ñu ngi jégalu baax a baax in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh